waaw asalaamaaleykum mbokk internet Légende TV Ngoundiane ñu ngi leen di ziar bu baax di leen jaajëfal comme ni koy faral di defee tey nag ñu ngi fi nga xamante ne mooy locaux de la Légende TV Ngoundiane ñu invité bi ne ndaanaan benn kilifa xale la waaye kilifa la parce que yaakaar naa kuy yëngu ci li nga xamante ne mooy xasaydu Serigne Touba rek kooku kilifa la muy Serigne Modou Sène ñu koy dëppee Modou Khadim Gueye. waaw ñu koy ziar bu baax a baax tey ñu dalal ko fii ci Légende TV Ngoundiane ci émission boobule nga xamante ne mooy émission bi ñëpp di bàyyi xel chaque jour muy ëtti jàngkat yi ñu invité woon ci ay ndaanaan yu bëri vraiment au côté de Ngoundiane waaye demoon nañ ba côté fi nga xamante ne mooy Touba invité nañ ci ay ndaanaan Serigne Modou nag nekk xale waaye nekk kilifa. Vraiment ñu invité ko tey vraiment bari na ay internet yi nga xamante ne ñu ngi doon xaar émission bi tey ñu invité ko fii fas yéene waxtaan ak moom ci jaar-jaaram waaye waxtaan ak moom ci li nga xamante ne mooy jàng bi nga xamante ne moom la nekk muy jàng xasaydu Serigne Touba yi jàngkatu xasaydu Serigne Touba yi nag bari nañ Sénégal waaye Serigne Modou mi bokk na ci tendance bi nga xamante ne ñu bari ñu ngi koy bàyyi xel kon ñu nuyu ko ñu commencé waxtaan bi Serigne Modou ziar naa la bu baax. waaw sëñ Mouride ñoo ngi delloo ziar bu baax. ñu ngi lay jaajëfal di rafetlu sa teewaay ki nga xamante ne mooy les locaux de la Légende TV. Serigne Modou ñu bàyyi la nga nuyu mbokk internet. bismillah aouzu billah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin muhammadinil habib wa ala alihi wa sahbihi wa hadimi wa sallama taslima. waa di nuyu mboolem murid yi mboolem jullit yi na asalaamaaleykum wa rahmatullah. waa Baye Murid ñoo ngi lay ziar bu baax la jox sag wàccuwaay. waa di rafetlu bu baax ci invité gi ñu invité fii nii. waa suñu borom jaarale ko ci suñ mag ju baax suñu Seynu Ngom mu ngi koy ñaan suñu borom yi defal ko yàgg ak yeggale barkib Sëñ Tuubaa xasida yi. waaw sëñ Modou ñu yàgg lool ñu lay dégg ci événement yi nga nekk xale waaye tam nekk kilifa te nga yàgg lool ci yoon wi vraiment yàggoo si sax waaye am nga ci ay yaakaar naa li mat ñaari at ba ñett ñu ci doon xam rek fan nga juddoo ak fan nga màggee. waaw sëñ Mouride waaw Modou Sène la waaye ñu gën maa xam ci njuuka ñu dëppee ma Modou Njuuka kam jàpp nga xam ne mooy jëwriñu kërug Sëñ Tuubaa gi fee ca kam jàpp waaw sama wajur wu góor moo ngi tudd Modou Sène Modou Lamine Sène waaw sama wajur yu jigéen moo ngi tudd Abi Ngom maa ngi juddoo kam jàpp waaye fa laa yaroo fa laa màgge waaw fa laa defee sama lépp it. ndax mos ngaa jàng alquran wala jàng bi dafa jéggale mu si waaw man nag jaar naa ci njàngum alquran Al-Azhar gi ci laa jàngee waaw. Al-Azhar bi nga jàng yaakaar naa am nga ci ay diplôme wala mujjoo tëgg foofu. déet xam naa nag Al-Azhar bi mujjuma ci am diplôme waaye gi ma ci yore daal ci Al-Falah gi laa ci jaare waaw Falah yi mooy suñ benn ustaas noo ngi koy ziyaaral bu baax ustaas Idrissa Faye waa nga xam ne moom yàgg nañ ci moom lool ndax waaw daa mel ni daal def naa ci moom lu mat ay ñeenti at ci laa amee sama benn diplôme. waaye fa laa jaaroon fa laa bàyyi woon jàng. lan moo la dugal ci jàng xasaayid. waaw njàngum xasida nag ni ma déggee kilifa di ko waxee maanaam nee nañ du kum neex rek nga jàng comme niñ koy waxee maam murid gi du ku neex nga ne aslamtu nafsi waaye nag maam xasida yi de du mbirum sëñ bi moo xam ne daal yéeme na lool. ndax ci li ma la wax léegi suñu ustaas googu ñu naan Idrissa Faye ci moom lañ nekkoon waaye maanaam wàllu tajwid waaw arab yi di ko naan tajwid maanaam comme ni ñuy jàngee njàngum naar yi ñu naan tajwid ca lañ nekkoon xawoon ci ay lool waaye mu jógi daal maam benn daayira yu xale yu jigéen daan organiser suñu dëkk foofu waaye saa buñ doon ubbi daal man leen doon woon ne ma ubbil ñu ci ayatul kursi wala yu mel ni yenn ay saar waa ci lañ jaare daal ba yàgg daal sama jëriñ bu baax maa ngi koy nuyu baax di ko siyaare sëñ Malick Sène ak Kasa nga xam ne moom man ak moom ci lañ nekkoon waaye moom moomu ci xaw a jiitu waaye fa lañ commencé njàngum xasida di ci nab nabi ba tey jii. sëñ Modou ginnaaw commencé nga waxtaan nga te nuyu nga mbokk internet yi. ñu bëggoon rek
nga jox leen dara li nga xamante ne moom ngay ñëw ci jàng bi ngay xam nga xamante ne moom ngay def lan nga leen di jox ci nuyoo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ودوني بالشيطان ضري محافة لدى الله مخلوق ومن يخله جنة وجوه العدا ترا إلى خير ينسنات ولم ينهني من ياسد الأرب والهوى وقايات باق لم يزل خير حافظ حمدني كما تهوي الذي قلبه يهوى ولو جيء في سن الحفيظ الذي له بلا شركة كل كفى من نوى سهوى وعيت علوما تصلح القلب من خدا يروم الهدى بلا ذم العفو والصفوى يقيني إلى الجنات بما ليس يحمد رسول كريم بي تنازار أحمد وغاني الأذى والموت والجعل سرمدا رسول شفيع في البرايا محمد محمدنا المهدى رلا خلق مثله لأمدائي قدود والحوض أحمد أداني بإذن الله هجمت عباده بصير حبيب والأذى قبل محمد لقد جاءني في البر سبق بالورى على كل مخلوق به الخلق تسند مديه رسول الله إلي قاد مطلبي ولي ليس ينودى رواسم مفند ودادي لربي زا شكوري على النبي رسولا كريما لو ليس يولد لقد مان من زن المقفى محمدا يواكي وليدا قل مدى أو سيولد داني إلى مده شفيعي محمدا أماني ومن لم يغني فهو يطرد علمت لدى الأبرار والبر والملا بأن المقفى قد أماني بكامي علمت لدى الأبرار
روى البر والملا بأن المقفى سيد الخلق مفرد إذا ما مدات المصطفى نلت فجأة أكون بها بشرى لمن دام يسجد مدات الجواد زل البار مسبدا ومن جود علم وأمن وسجد عيد إذا ما رأوا زير سرمدا بدا مهجل الهم الذي ليس يسجد وسن مريد نونغي توب با loolu noo ngi koy def addiya Sëñ Tuubaa. incha allah addiya bi macha allah rafet na neex na aussi mais yow voix bi nice na de. macha allah ñu bëggoon xam kan nga commencé ban année nga yaakaar ne moom nga commencé dugg ci jàng bi carrément. waaw njàngam xasida biñ ci commencé jàng carrément daa mel ni ay 2014 daal bu ma juumul. waaw ci lañ commencé daal njàng mi dugg ñu loolu ba nga xamante ni wax dëgg na yàlla maam. ndax na ñu nekk di daal def ci pas-pas goo xamante ni maanaam yenn saa yi sax daf ñuy yéem ndax bëgg rek waaye du leneen sax. Sëñ Modou lan moo la motivé ba nga xam ne lii nii war nga ci mën a fayeeku lii nii war nga ci mën a am ngërëmalu Sëñ Tuubaa nga jël ko def ko sa yëfu bopp nga ne lii dama siy tekki bu soobee yàlla dama siy tekki. waa àdduna loo gis moom ab gëm-gëm la rek te ni ko Sëñ Muntaxa di waxee rek nekk ci rek te daa amoon sama benn jëwriñ goo xam ne noo ngi koy ziyaaro bu baax Sëñ Abdoulahi Ngom naan nu xasida yi boo leen ci jàppee lu nee ngi ci teraanga àdduna ngi ci teraanga àdduna àllaaxira yépp a ngi ci. waaw wax dëgg ne yàlla mu nekk loo xam ne suñu bëgg la lool kenn talal la ko waaye xam lu dul ak sëñ bi waaw Sëñ Tuubaa daal mën nañ moo ci tànn wallaay. xasida yow ñaata événement nga dem mu wóola foofu pour ñu ne yow yaa koy jàng. waaw loolu nag xam naa comme ay première heure daal lañ bari luñ jàng comme fanaane guddi moom mën nañu daal année bii nii passé tabaski yi passé daal lañ ko mos a def daal muy sun daayira googu ñoo ngi jaaral bu baax waa daayira gi ci jawri ni Sëñ Seex Fay nga xam ne mooy doom la ci sama turandoo Sëñ Seex Fay nga xam ne léegi moo di jawrinu kërug Sëñ Tuubaa googu ca Kam Jaag ak njabootam gi rakkam ji Sëñ Mouhamadul Basir ak ñëpp ñu jaboote ñaan mu suñ borom defal leen tawfeex zaatama baatina barkib Sëñ Tuubaa. est-ce que mën nga ñoo wax ñaata yoon nga def première heure yi wala mënatoo koo lim. waaw wax dëgg yàlla maam yoo xam ne daal bàyyi naa ci xel daal buñ ci limee daal mën naa ne daal bu matee daal juróom la daal maanaam ci gàttal waaw. Sëñ Modou ñu bëggoon xam lan mooy sa relation ak say waajur est-ce que ñoom bi nga ci jógee d'accord nañ ci wala am nañ ci fierté wala moom nga ci. waaw loolu moom dañ cee sawar a tontu ndax li ma la wax léegi rek ndax kiñ ma tuddee ni ak kilifa la ndax moom Sëñ Modou moomee Sëñ Saaliw Mbàkke moo ko seexaloon moom Sëñ Modou moom ku xam fallutin xasaayit maanaam moom ak Sëñ Mbay Fay ñu ko gën a xam ci mbay xari ak Baay Njàggatin di waajur Sëñ Fallutin jànkatu borom jumaa ji ñoom ñett ñooñe ñoo doon ànd bëggoon yoonu sëñ bi lool waaw ba moom moomee Sëñ Saaliw seexaloon ko joxoon ko ndigalal mu samp kërug Sëñ Tuubaa foofee waaw moo tax daan bañ ci duggee wax dëgg ne yàlla samay waajur dañ ma ciy soññ chaque jour waaye wax dëgg ne yàlla maam mu dig seenu mbégte loolu ak seenu fierté waaw. macha allah Sëñ Modou sa jaar-jaar si ndaw nga revenir si tuuti terrible woon nga wala li nga doon football wala li nga doon bëri wala moo nekkoon sa. man nag yooyu moom xam na xawoon naa cee kii loolu ndax sama gaa yu baax yi nuñ koy waxati sama gaa yu baax yi am na ci yoo xam ne comme ni ma àndaloon ci wàllug ndaw am na yenn tur yoo xam ne buñ ma ko woowee sax damay xaw a kii
ndax xawoon naa ci lu ne daal daan naa ci dugg waaw ci lu ne kay wax dëgg waaw xam naa xëy nag bëriwuma waaye xam naa daal lépp loo xam ne daal à danger la wala loo xam ne daal lu mel ni ki dañ koy tere wala loo xam ne kenn sañu ko daal man moom amoon naa ci fit goo xamante ne ndax man nañ ne buñ demee ci wàllu cosaan gi xam naa wàllu fecc moom xawoon naa cee kii lool. da ngay fàttaliku ci sa ndaw li nga xamante ne def nga ko ba souvent da ngay toog nga xalaat ko di rëccu mbaa mu jàpp la ay reetaan nga xam ne sëriñ bi rek a mën a defee. wallaay dëgg la de ndax am na sama benn xarit goo xam ne Moussa lañ koy wax. wala Jibi nga xam ne maag ñoom ñoo àndandoo. mën naa am seen màggee nañ may at waaye maag ñoom am na yenn tur yoo mooy li ma la wax léegi rek am na yenn tur yoo xam ne saa buñ ma ko waxee rek damay xaw a kii sax wala ma commencé gis sama bopp ndax moom dëdd loo xam ne dama kaa def ci sama ndaw waaye fii ma toll nii dama koy rëccu lool wallahi ndax dëdd loo xam ne leer na ma ne lii yàlla bëgg ko yonante bëgg ko waaye xam na ak ndaw rek a ma ci yóbbe woon ndax ba ma koy def am na ci ñoo xamante ni maam ñu bëri daan nañ ma ci naan kii waaye ci li ma seetlu daal sama benn baay rakku baay ñu koy wax mbay xari mu ndaw moom donga ma ci daan naan daal bàyyi lii demal bàyyi lii lii baaxut bàyyi lii waaye ñeneen ñoom dañ ma ci naan encouragé naan lii ak ndaw la denc gone waaye doon gone yi taxut da doon xaj waaye xam naa da loo xam ne daal wàllu gone la rek wallaay moom rek a defar wallaay dëgg la wallaay am na solo ñu jógee foofu dañuy ñëw ci sa relation familiale yow sa famille bi naka ngay dundee ak ñoom ci li nga xamante ne si nga nekk diggante yàlla loolu dëgg loo xam ne maanaam sama rakk ji doy na ci ak seere di Abdoulaye noo ngi koy ziar bu baax di ko ñaan suñu borom fawqal ko lool bu yàgg te yeggali wallaay moom sama rakk la waaye maag moom boo ñu gisee dangay naan si ay morom lañ wallaay ndeysaan waaye sama rakk ji topp ci man naa ne moom la xaw a maaseel wallaay waaye waa kër gi moom man naa ne leen maam ñoom ñëpp moom waaw ku ma ci gis daal kuñ la am na ci sama tante gi ñuy wax Xadi am na ñu bari ñoo xam ne dañ daan naan se maanaam moom mooy sama waajuru jigéen ndax sama relation ak waa kër gi moom ñoom ñëpp moom maam ba invité gii nii sax maam ku ma ko ci wax sax da ciy am kontaan ak bëgte xoo xamante ne maam da ciy wax ba man sax damay mujj sama yaram bay daw. loo leen di wax à travers la légende ci sa famille. xamante ne kontaan nañ ci invitation. wallaay kontaan nañ xanaa di sakku ci ñoom ay ñaan rek waaye képp koo xam ne gis nga vidéo gi. noo ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa xasida yi ngeen defal ñu ak abonné ndax gars yi daal daa mel ni loolu mooy avancer seen liggéey bi wallaay. macha allah bu ñu jógee foofu xam naa dañuy dugg rek yow lan nga ñu wax ci Serigne Touba mi nga xamante ne moom bind xasaayid yi nga xamante ne moom ngeen di jàng ni bu fekkee am nga ci moom benn waaraate wala benn comment dirais-je benn anecdote bi nga xamante ne mën nga ko nettali ci Serigne Touba nga baaxee ko ñi nga xamante ne ñooy seetaan. waa xam naa Serigne Touba nag dëdd loo xam ne lu kenn xamut la te à part loolu sax daa am tuuti li ma la bëgg a wax ci sunu wàllu côté sunu wàllu comme doxalin sama yenn morom yi ak ñenn ñoo xamante ni maanaam seen ñàkk a xama tax ñuy wax ndax yenn saa nga gis ñuy naan ñi dañoo bëgg affaire màggalu dañoo bëgg ay affaire yëre yu rëy ñenn ñi sax dañ may naan boo bàyyut yi doo amagum soxna ma ne loolu de moo ngi ci loxo yàlla waaye maanaam loolu da di sëñ Abdoulaye Seck xasaayid daan na wax naan xaside yi da di alalu mag te alalu mag képp ko yore da nga def yëfi mag loolu doo ngay sunu problème bi ndax xaside moom képp ku ci nekk maanaam faw nga def yëfi mag te maanaam da di loo xam ne ndandu buura dee suñ ko dëggal ak baadoo la ndax xasida yi maanaam ci man de sama wàllu bopp maam gis naa ci loo xamante wala xam naa ci loo xamante ni maanaam yemale mag ak dara ci àdduna barke bi Sëriñ Tuubaa ndax Sëriñ Tuubaa moom lu kenn xamut na nag li ma la waxoon nag Sëriñ Tuubaa moom wax ci moom se man moom daf maa te lool wallahi ndax ñaare man bu ma jaaxle woon nii sax wala ma am yenn soxla yi wallahi saa bu ma ñaani ci barke bi Sëriñ Tuubaa day am ni ma ko bëggee day amee noonu ba man sax dama ciy mujjee amee kersa te daf maa leer ni man defal li ma Sëriñ Tuubaa lenn lu tax mu may fay di wallahi ndeysaan loo ñuy wax ci xasaayid bi nga xamante ne yaa ngi koy jàng ban xasaayid moo la ci gën a nekk bi nga xamante ne
saa yoo ko durusee maa nga koy jàng rek da ngay yëg ci yow changement da ngay yëg ci sa yaram li nga xamante ne xamoo sax lan la. loolu day nag daa mel ni daal ji ma tiin nii daal nu koy naan mafatihul bichri xam na wax dëgg ne yàlla googu moom bëgg naa ko lool te chaque jour maa ngi ci daal saa bu ma kiyee daal wax dëgg ne yàlla moom laa gën a bëri li may durus moom. moom nga jàng léegi man moom bëriwuma ci xamam moom nga jàng léegi wala jàng. déedéet bokk goog moom bii mooy bii nii mafatihul bichri bii téere mag la waaye gii moom yeneen xasida yi ñuy kii nii rek. mafatihul bichri waali wasabi wasimani min al asa wa bil muna akrimni wasalli anni ya latifu bisalam ala allazi tasurruhu minni alqilam sayyidina muhammadin wal ali wa sahbihi fil hali wal mali وليحب لطفين في الدارين والتقني عارين والنارين وصلي يا ودود عني بالسلام على النبي متباك في الملام سيدنا محمد والآلي وصحبه ذوي النوال الوين يا فاضلا فضله الخلاق يا من به فارقني إملاق waaw de xasida gi xam naa bëgg nañ ko lool waaye faraloon sax di ko jàng nii ci public. macha allah macha allah am na solo bu baax lan nga ñuy wax ci maanaam njëriñu xasida bi li nga xamante ne jot nga ci. njëriñu xasida yi wax dëgg yàlla maanaam moom njëriñ gi moom. daj na fépp wallahi ndax li ma la wax léegi rek man moom lépp maam képp koo xam ne daal gis nga ma am foo ma teg rek maam xasida yi tax wallahi waaye ñun moom duñ lenn duñ tus ay dongo rek lañ ñu xeebu sax di jéem rek waaye maanaam bëgg xasida yi tax nañu maanaam wala ñu nekk ci tax nañu maanaam képp kuñ taseen maanaam dang ñu jox cër goo xamante ni man nañ na ñun sax yelluñu ci waaye xasida yi rek a tax wallaay moo tax daal noo ngi ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa yàlla suñ borom dimbaliñ ci ñu sax ci dàkk barke Sëriñ Tuubaa. ñu bëggoon ñëw ci sa maanaam staff. parce que yaakaar naa ni ma la gisee bi ñu lancé publication émission ba léegi. am na ñu bëri ñi nga xamante ne ñu ngi sa ginnaaw ñu ngi doon woote ñeneen ñi aussi vraiment ñi nga xamante ne sax mosuñu xam ne ndax yor naa sama numéro ñu ngi doon woote. loolu nag aussi tax aussi ñu gën a am aussi cër bi ñu la jox ci invitation bi ñu ne laaj sa staff naka la demee. waaw sama diggante jàngkat ji nag wax diggante yàlla te di mbir mu yéeme ndax képp ku ma ci déggante wala ma gisanteeg moom rek daf may ne yokkal a góorgóorlu ndax ñaare man naa ne maa ngi ciy góorgóorlu waaye wax dëgg maanaam ni ma ko bëgg amaguma ko ni waaye ñoom nag xëy na ñoom am na ñoom liñ gis ba di ma ci soñ waaw ndax ku mel ni sëñ Mouhamadou Sène nga xam ne xasaayit nga xam ne kooku moom maam sama digganteeg moom maanaam lottu naa ci wax ko nit waaye suñ borom mi fay yàlla na ma ko fayal barkib Sëñ Tuubaa xasida yi moom ak suñ fallu ñing waaw Abdoulaye Seck lay roy